ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag tey day jëm ci jëf yi nga xamee ni mën naa néew lool ci doomu aadama bi ko jëf waaye nag mu màgg lool ci sunu boroom ba tolloog jëfi ku saraxe ndax xam ngeen ni saraxe dafa bari lool ab yool ndax nit ki kat bu demee ba lu dul ab digam teew mu gis ak demam day wax sunu boroom ne ko day boo ma yeexe woon tuuti rek danaa bokk ci ñiy saraxe te danaa jéem a ànd ak ñi nga xamee ne dañoo yiw nga gis ne jaamu yàlla yi li muy bari moom sunu borom subhanahu wa taala day wax ak sunu borom subhanahu wa taala ne ko day boo ma yeexe woon fa yaqula rabbi lawla axartani illa ajalin xarib fa sadaqa waxut danaa julli waxut danaa woor waxut danaa lépp waaye lu mu wax rek kon danaa saraxe wa akun mina saalihin loolu nag day tegtale saraxe yool bi nga xamee ni am na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni saafara leen seeni feebar ci saraxe waaye jañ leen seeni balaa ci saraxe waaye ñoŋol leen seeni alal ci saraxe maanaam sa alal boo bëggee mu ñoŋ na ngay saraxe xus min amwalihim saddaqatan tuttahiruhum biha wa tusakkihim loolu suñ borom moo ko wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ne xusu amwalukum bi sadaqa waxaat ne na ngeen jañ seeni balaa ci saraxe te jëf yi boo ko jëfee day tolloog jëfi saraxe ba ca njëkk mu ni mooy muuñ boo jàkkaarloog sa mbokkum jullit nga ree ko mooy mu ree la nee na jëf jooju day tolloog saraxe waaye beneen ba ca des mooy ngay digle lu baax di tere lu bon te loolu moom dafa war bépp mu kallaf nee na looloo day tolloog saraxe beneen ba ca des mooy maanaam gindi sa xarit sa benn waay boo xam ne nii gis nga ko ci suuf su sànkute maanaam mu sànku réer xamul fu mu jëm nga gindi ko ba tegaat ko ci yoon nee na loolu mook saraxe ñooyam beneen ba ca des mooy waa joo xam ne nii ab gisam baaxul xamul fu muy jaar mu mel ne silmaxa la nga gàddu yatam woowu fexe ba jéggil ko tëli bi wala nga fexe ba tegaat ko ci yoon ba mu xam fa mu jëm nee na loolu mook saraxe ñooyam te loolu lu am solo la maanaam yool bi ci nekk dañuy wax ni maanaam fukki jéego yoo dem rek sunu borom subhanahu wa taala dala ci jéggal te mooy lan foofu ab silmaxa nga di ko wommat ba teg ko ci yoon beneen ba ca def mooy nga fekk aw xeer wala dég wala yax lépp loo xam ne nii mën naa lor ab jullit wala mën naa lor doomu aadama mu nekk ci yoon nga deñal ko loolu mook saraxe ñooyam loolu mook saraxe ñooyam beneen ba ca des mooy nga doon nga rootal sa mbokkum jullit bu fekkee lu dama ne ab baag la nga guccal ko sottil ko ci ndabam ba mu fees mu yanu dem nee na loolu mook saraxe ñooyam waaye bokk na ci koo xam ne nii moo la mag mu bëgg a yéeg fenn munta fexe ba yéeg nga may ko loxo ba mu yéeg moo xam oto la moo xam sareet la moo xam lu mu mën a doon kon jëf yi nga xamee ni dafa tolloo ak saraxe jëf yooyu dafa bari lool waaye yii da caa bokk mooy saxar kanam belli ci sa kanamu mbokkum jullit waaye yow nga nekk ab jullit di digle lu baax di tere lu bon waaye benn waay boo xam ne nekkoon na ci suuf sànku foofu nag mooy buñ nee sànkute mooy mu réer amul fenn fu mu jëm nga fexe ba gindi ko beneen bi ca des mooy ku gisam neexut nga fexe ba yow nga yor ab gisam mooy nga wommat ko ba mu àgg fa mu jëm wala nga wan ko fa mu jëm beneen ba ca des mooy nga jéem a deñal bépp lor boo xam ne nii gis nga ko ci yoon te mën naa lor doomu aadama beneen bi ci des mooy bu fekkoon da ngaa daje sa mbokkum jullit muy root nga fexe ba rootal ko ba mu fees yow nga door a root wala bu fekkee baag la nga fexe ba sottil ko ci ndabam yow nga door a sotti sa ndab wala boo rootee ba pare nga rootal ko ak lu ci mën a am rek nee na loolu mook saraxe ñoo yem kon nañ ci góorgóorlu ci jëf yi néew na lool waaye am na solo lool
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.